Le choc des guerriers ce 31 décembre mbokk yi ñu ànd ci ak Ndiaye production lu xam ngeen Diop de borom sool daanaan la moom la Ndiaye production jël daal di koy boole ak caatu ngéwél mbayaar bi di xale bu mën a bëre lool ñu boole ñaari guerrier ñaari jàmbaar ñaari ndaanaan ci bésu le 31 décembre ci arène nationale. sur Kewel Info du nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp du nuyu suma sëriñ notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine Moustarchidaty du nuyu kilifa diine yëpp tey na ñu ngi fii si Médina rue 600 wala rue 5 ba tey ñoo seet champion gannaaw ak moom li nga xamante ni moom mooy ambiance ak répétition bi kon ni ma ko waxee sànq un nouveau commando de Dakar est né waxin la nag parce que tey ñoo gis nag jëmp bekk yooyu noonu ak surtout li nga xamante ni moom mooy dañ koy bàyyi nag mu nuyoo ñu dugg si waxtaan bi di ziar képp koo xamante ni rek fekk nañ fi kon li ñuy wax rek ñu nag bëri ñoo far malgré nag temps bi xat na mais wax dëgg yàlla daf ñu ko permettre di ko jaajëfalaat bu baax a baax du nuyu sama doomu ndey tubaab ak sama xarit bi borom titi nii maa ngi lay ziar. waaw Fatou la wax ne jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaaraaw maam Cheikh Ibrahima Fall ginnaaw ma sant yàlla julli si Yonent bi sant sama ñaari waajur maa ñaanal yàlla sama papa fu mu tëdd gënal ko fu mu jóge ak bépp mbooloom jullit bu fa nekk ak sama ñoom maam di ñaanal yàlla sama yaay yàlla na fi yàgg lool te wér ak bépp waajur jàmbur maa ngi nuyu fu ma fekk nii mooy Médina Rue 5 rawatina waa kër Bilal Fall maa leen di nuyu bu baax a baax di nuyu ñi ma fi nekkoon doo ku si mel ni ñoom tubaab ñoom Jalone ñoom laay xam nga ñoom grand Fada sama président fan si club ñoom sama grand Momo xam nga fii mooy seen gàlle di nuyu yaayam xam nga bu ñu dalal fii xam nga mère Raaya di nuyu waa kër Bilal Fall yëpp rawatina waa Medina nag maa leen di nuyu bu baax maa ngi nuyu sama sëriñ sëñ Abdou Karim Mbacke borom Ndindi maa koy nuyu bu baax ak Baye Fall yi fa nekk yëpp maa ngi nuyu xalifa généraux yëpp di ñaanal yàlla sëñ Mountakha Mbacke yàlla yàgg fii lool te wër di ñaanal képp kuy xalifa yàlla na leen yàlla defal jàmm ñu yeggali seen liggéey maa ngi ñaanal yàlla tamit képp kuy homme de tenue nag waaw tey fa laa fële ko waa képp kuy homme de tenue maa lay ñaanal jàmm ak salaam rawatina nag commando yi nekk si àll bi di sacrifier ndu ñun xam nga gérer dëkk bi xam nga di fanaan si ay àll comprendre nga dañ may woo di ma jàppale wallaay azim képp kuy commando rek militaire maa lay nuyu di la ziar maa ngi nuyu tamit policier yëpp waaw maa lay nuyu képp kuy policier képp kuy gendarmerie waaw sapeur pompier ñëpp maa leen di nuyu waaw. ci titi ni ñu gis ni tey solu commando bi lan ndax ñu gis ni Bébé Diène à chaque fois chaque combat day innové commando bi tey sañse bi lan la. waaw commando bi xam nga dama doon wax man chaque jour Papa Kayre moo may jox mission waaw si mission laa nekk tey nag daf ma digal ma sol tenue bi waaw noonu la demee nag ma ak commando yi may woo waaw tey ñoo ma jox tenue bi quoi. waaw noonu la fa demee. kon am nga ci ndigal daal tenue bi. waaw am naa si ndigal bu baax commando yi xam nga ñoo ma ko jox waaw di yeggali tamit sama mission man ak Papa Kayre daf ma signal mission noonu la fa demee waaw. bala ñoo ñëw si sa combat sa turandoo barki démb sa frère Bébé Diène Diène Kaïré bëre ak combat boo xamante ne ñëpp a ngi ci doon xaar moom ak Zarko ñu gis si tey mu ñëw combat bi mu am ci défaite te loolu nan nga ko dundee ak nan nga gisee combat bi. waaw kooku sama mag la sama lépp la di ko masaw bu baax a baax di ko wax ne nii làmb noonu la Diène mooy suñu mag mooy suñu lépp wallaay azim tey bu doon benn ndam la barki maam Cheikh Fall buñ ko doon joxe man dama koy jox waaw ndax sama grand la sama lépp la tey lu ma xam si làmb si waa kër googu la comprendre nga mais ñun sport la ñu gëm chaque jour Père Kayre loolu nii wax ba sama premier combat bu ma daanoo Père Kayre kër Bilal Fall la ma fekk mu ne ma lii moo lay def champion moo lay doon roi des arènes bul musa xaddi waaw te xaddi yu ma benn yoon te gis nga noonu la demee Diène da doon daan ay doomu jàmbur ci Boy Sène la gëj a daanu ñaata daan la daan fii tey buñ ko daanee dañuy sant yàlla mu doon ma koy ñaanal yàlla yàlla na doon lu ko jik bu ñëwaatee rek takkaat ngemb bi takk daal lay rek waaw moom mooy suñu roi ñun mënuñu am dara ba mu wees moom waaw ñun moom rek la ñuy topp barki Serigne Touba waaw man moom man Diène wallaay azim man xam nga maanaam man lépp lu mu def waaw kooku mbër la daal
waaw mbër la waaw mais erreur nag am na mais ku deful erreur doo daanu waaw tey sport noonu la da ngay def erreur mën a daanu boo deful erreur yaay daan waaw. acca ñu dugg ci nag ci li nga xamante ne moom mooy sa combat ak Ama Neex da nga jógee ci Gàkku de wax ji bari Bébé Diène ñuy xool feneen ci côté performance ñu gis nga bëre daanaat avec la manière nga jël ki nga xamante ni moom mooy Ama Neex sa diggante ak Ama Neex fu mu toll gëjoon a bëre ñëpp xam nañ ni grand contre petit dafa xew mais ñu gis nga bàyyi fi ñëpp dem jël Ama Neex lan moo tax nga jël choix boobu. waaw maa ngi nuyu tamit sama benn grand nga baal ma rek Assane Mbow quoi kooku xam nga douane la le grand douane maa koy nuyu bu baax Assane Mbow borom Richard doomu nday petit maa koy bégee bu baax waaw man mission laa nekk dañ ma joxaat mission rek damay remplir man xam ma fan laa jëm roi des arènes mais pas Ama Neex waaw champion la nag daan na fi ay ndaanaan xam ma dañ ko koy nangul xam ma mais man fu ma teg sama bët jéggi na Ama Neex wallaay Azim dafa bokk ci rang bi rek waaw. xam nga Ama Neex yow réellement. waaw. aussi yëpp daf leen a freiné. ba muy freiné Boy Niang ñëpp dañoo yaakaaroon ne mënu koo freiné. ak ñeneen tey nga jël ko malgré nag gëj naa bëri. waaw sant yàlla moom champion la moo tax ma jël ko bu nekk bu defuloon dara ci làmb du ma ko jël. waaw bu defuloon dara ci làmb du ma ko jël dafa daan ay champion te man damaa bëgg a doon champion bëgg a doon roi des arènes doon naa champion sax comprendre nga ñoom àdduna ñëpp xam nañ ma je suis l'international commando comprendre nga. l'international commando. waaw xam nga. mais tubaab xanaa bi yaa ko jox. roi des arènes laay xaar. te xam naa ni yàggatul incha allah rabbi mandil ko waa Medina. mais ci côté entraînement yi nu mu demee parce que Ama Neex day xëcc gaal lébu lax day entraîné maa ngi gis ay ñoom doomu dàngu ay ñoom gàmmu gay dar ko te ci côté préparation. waaw si côté préparation. Ama Neex xamul ni man maa ko gën a doon lébu pur sang. man bu may nekk booy bu ndaw. ak sama président fan ci club du ma bàyyi ma fen sama grand Sidi ama moom day xëcc mbaal man plongeur laa sama mag Sidi moo ma doon yóbbu ba si diggu géej bi mooy plonger di palme di ut ay mool di jam ay jën kon xam nga loolu moo gën a nekk rek si ama xam nga moom dafa nekk si gaal di xëcc man damay dem ba si ginnaaw île ba wàcc suuf di jam ay jën loolu ak toog si gaal lan moo gën a doon rek si ah. waaw non man maa ko gën a ñeme rek si géej téeméeri junni yoon parce que moom si gaal bi la toog di xëcc mbaal comprendre nga man dañ ma yóbbu ba si ginnaaw sama maam île de sama maam Lek Daaru Mbay fu mu nekk si ginnaawam may wàcc di jam ay jën di ut ay mool. def nga sa bopp lébu daal. waaw sama pap waa Soumbédioune maa leen di nuyu waa Soumbédioune yëpp képp kuy mool waaw. beneen bi ñu dégg ko moom mu ne bukki la mu ne yow ñu laaj ko ne ko Ama Neex Bébé Diène da laa ñeme mu ne ñeme na musibaam maa ko dàq bëre maa ko dàq xeex lépp lu mu ñëw da ko fiy fekk datuma morom. waaw yàlla baax na man daal lu ma koy ñaanal yàlla na taxaw rek. waaw mu taxaw dëggal boppam rek jëfee lu mu waxee kon ke nee na man ndaama laa xam ma day xeex ak man na taxaw xeex rek. dina la corriger moom dafa mel dafa am lu mu la denc. Fatma Dia boo tapé samay vidéo daanaka moo ma jiitu si làmb de nga bind Bébé Diène bind Ama Neex nga xool jël yi mu daan nga xool man jël yi may daan wallaay Azim man la ñuy fal affaire bi roi des arènes. kon da nga jàpp ne yaa ko dàq bëre. téeméeri junni yoon. Ama Neex. dama la koy waxaat xam ma waxoon naa ko ba pare. Ama Neex bu taxawee dama koy duma bu bëree dama koy daan barke sëñ Abdou Karim Mbacke bu ma yaakaar incha allahu rabbi. foo ko teg Bébé Diène. nga ne. foo teg loolu. fu ma ko teg. gëm sama bopp wóolu sama bopp ay xale yu Medina topp sama ginnaaw magu Medina yi topp sama ginnaaw samay maam topp samay ginnaaw ñu may dimbali seen fukki dërëm ak seen 100 francs ku caa du ma bàyyi ma fen comprendre nga man ñooñu laay sant waaw gis nga ya xoolal yaa ngi gis kii maa ko gën a doon lebu téeméeri ju ah non man ma demuma ko ñam waaw demuma ko ñam mais kan man na ma dem laaj lees laaj ma seen booy boobu noonu te mu bëroon ak Pape Ndoye yaa gëneen taje si biir géej gi mu may nuyoo ñaari loxo ñoon dañuy dem
waaw. moom nee na moom xale du bëreeguma arène saa si laa waaw. moom nee na xale du ko diriger. ndax nee na xale nga da ngay yem xale dem na benn instant sax moo nekkatoo xale ndax mag nga ndax li xale yi def lu mag ñi def ngay def. tey boo demee si bitim réew wala nga nekk armée Sénégal ay booy nekk 17 ans ñoo fa nekk gradé tey xale moo fi jëlee mag moom def na carrière am dugg na si kilim dugg na si lu ne waaw ñun dañuy rayante kon du xam ma man du façon métti bu ne dal na ma instant nii man maay xale maa ko war a jëlee fii. waaw xale moo fi jëlee mag. waaw noonu la fa demee ah. combat mën naa yàgg. combat bu yàggee si moom la Fatma Dia xanaa muy daw di génn rek waaw. même bu dawee génn di nga ko dàq. ah bu dawee génn di nga ko dàq. non kuy daw nan nga koy dàqee. kon da ngay taxaw. noonu la demee damay taxaw mu ñëw ma jàpp daan. léegi bu la wooyee ci xeex na parce que nee na yow tàppet nga doo gis ko bëre nga gën a mën. moom pièce la bëgg a def bëgg a xam lu may andi man mission laa jëm commando buy dem mission dañ leen di woo si ruq. tracé leen lu ñu war a dem defi kon du ma ko wax lu may def. mais moom nan moo tax nee na yow ba tey gisaguñ sa xeex yow Bébé Diène. man de am naa kaaw si làmb. am nga kaaw ci làmb. waaw. lëz dama ko dóor mu daanu. waaw nit boo ñamagul mun nga ko wax tàppeer la mais bis bu ñu ñamantee jëflante. waaw dina xam na ni tàppeer laa wala ragal la. kon pare nga pour diriger ko. Fatma Dia ngir yàlla laaj ma si leneen. pare nga pour diriger ko. jàpp si rek laaj ma si leneen. ndax lan mais lan moo tax nga ñeme ko amee neex. parce que dama xam ne ni ku jël avance su jàmbur nga may toog fii di ma laaj ndax pare naa wala pareewu ma comprendre nga. waaw yow mi saa xam ma maa lay baalu mais dama ma yeb sax. dama laa yeb noonu la fa demee nag. kon pare nga waaw billaay wallaay wóor na Serigne Touba waaw. sa côté communication doon nga jaay combat bi ba. am na fu ma jaar ak ñoom. waru moon bëre sax spécial. dafa mel ni kon da nga jàpp ni carrément fi nga taxaw du sa place. non dëgg la dama koy sant yàlla suñu borom. di nuyu xam ma ñu caabi féetee ginnaaw ñëpp. waaw ndax toog naa 4 ans boo xamante ni kenn dégguma ma ñëw sama 2 ans sax matul si biti. xam ma damay santaat yàlla bu baax a baax santaat sama ñaari waajur. waaw di santaat tamit waa Medina ñu ma dooleel. waaw maa leen di sant bu baax a baax di leen gërëm. waaw mais ci côté communication bi da nga jaayoon combat bi après nga noppi ñu gis Amaneex sànni la xeer rek xuuxal la rek nga noppiwaat. non man Amaneex mënu ma xuuxal. xuuxal kay. sama alir la attanul sama tàngoolu yaram la attanul mu bëgg ma jaxase waa dëkk bi ma ñëwaat. samay chargé de communication. faada xam ma samay mag. samay maam xam ma. samay papa ñu woo ma téléphone am ñu xam ma ñu wax ak man xam ma ni tamit bu ñuy waxee yow da ngay dégg. lu si doon nga sérieux parce que nekkul Fatma Dia bëgguma nga laajaat ma si loolu. comprendre nga parce que média dafa garaaw. moom moo nekk mag boo xamante ni man lu ma ko xamal barki maam Cheikh Fall fu mu nekkoon man lu ma ko xamal su ma ko waxoon wala nit ku nekk yàlla lépp kon ñun duñ daje fii moom moo waroon nekk mag rek. même bu man non même loolu du ruube parce que média dafa garaaw nit ki waroo ko taxaw naa ko nii ngay def man sama yaay day seetaan. sama yaay saa bu mu seetaanee mu ne ma bu dee lii moom man ñaan naa la yàlla nga bàyyi comprendre nga waaw man dañ ma yeb man bu ma déggee mbayang lum munu ma metti de parce que du ma ko jëfandikoo loolu moo tax munu ma metti waaw su ma ko doon jëfandikoo saa sama vie privée la parce que jëluma alalu jàmbur di ko jëfandikoo man maa jël sama poche xool sama xel dugg dem jëfandikoo ko kon xam nga ni moom munu ma wax lu ma metti waaw non waaw xam naa waaw xam ma mag moom bu gis xale bu yaram deretam tàng mun na yaakaar lu ne la parce que sama alir la attanul waaw noonu la fa demee non man boo xoolee chef de l'état ba ma koy jël chef de l'état bu ñuy nekk Tamba bu may daan gars yi foofu du ma lim seen tour ndax ay champion la ñu comprendre nga bu may daan foofu noonu bañ ma fal révélation Père Ibra Mbaye dama ko yenu ba ci kaw di daw ak moom di njóog waaw sama combat gàqudee jaay neen làmb ji dépassé wuñu kooku champion la maa koy nuyu à passage def neen wax neen lu ne mais kenn dépassé wul sa morom te boobu laa gën a jóge si naqar mënoon na ma wax yenn yi comprendre nga waxuma ko ndax média la quoi ñun manam moom ñooy mayante xaalis tey su ma ko jëluloon du am lu muy yóbbu si njabootam moom tamit su ma jëluloon du ma am lu may yóbbu samay waa gàlle liggéey la quoi jarul dépassante nañu neexal man su ma déggee mbayang lum ak Momo Ngom ñii di tëgg wala ma dégg waa señ-señ doomu mbay gee fay damay dof waaw deretu xale bi day daw
lépp xale koy def. waaw lépp xale moo koy def. beneen bi mooy Bébé Diène ñoo doon séentu ci open press comme d'habitude ndax combat bi ampleur bi mu am ak fi mu nekk ak adversaire bi nga jël ndax Bébé Diène su ma juumul musul am adversaire bu mel ni ama neex ba nga dalee bëre ba tey. waaw man sama mag Diène Kaïré xam ma bëgguma ma am benn naqar. comprendre nga waa maintenant dañuy yónni yàqamti ñu. comprendre nga ay mag ñoo xamante ne nekk suñu ginnaaw. waaw open press xajutu fii quoi. open press moo fi xajutul. man de nii man jëf laa mu ne damay dem jëf. ba pare xam ma macha allah suñu jugee xale yëpp day jug fu ne la ñuy jug di ñëw xam ma fii Medina bi fii dafa xat. comprendre nga autorité nag dem nañ dugal suñu lii pour ñu jox ñu Ibamar mais dañ ñu sàgganee tamit quoi toog ba duñu ne suba la léegi ñu ne ñu téeroon déggoo te man dama am staff quoi buñ ma nee defal ma def buñ ma nee bàyyil damay bàyyi. waaw di jégalu nag képp koy sama supporter di ko pare woon samay am di jàmm ñëpp ñu waroon jóge Balie ba ñu waroon jóge dëkku àll yi war a ñëw diw ak waa Medina ji ko doon waaj comprendre nga maa leen di masawu bu baax xamal ne ni làmb ji moo ma toll foofu. waaw làmb ji moo ma toll foofu. daan rek moo ma war échange yi. kon li daloon Tapha Tine daan yàlla non waaw. lañ la joxul foo mën a non du waaw sant yàlla rek. du loolu sax dafa gën si man. man chaque jour Fatma Dia damay ñaan yàlla lépp lu may am yàlla na doon gën lu gën si man lépp loo xamante ni day ñëw si man du gënul si man yàlla bu ma ko am ba si combat bu ma jëm nii bu fekkee day gën si man yàlla naa ko am bu fekkee ne du gën si man ak samay waa gàll yëpp ak samay am di jàmm yàlla bu ma ko am waaw. beneen bi mooy fi may jeexalee mooy ndax samay confrères dañ fay nekk mooy Diène Kaïré da nga nekk ci combat boo xamante ne ñëpp ñu ngi la ciy xaar muy ci côté mobilisation si côté li nga xamante ne moom mooy ci bëre ñu gis ni barki Dembo Ndiaye dégg nañ benn coow Père Kaïré wax na ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Bébé Diène ak waa Fass problème boobu ni mu demee parce que dégg nañ ñu ne Bébé Diène dafa doon jote ak ñoom ba am ci ay blessure dégg nañ Diène Kaïré tamit mu waxaat même wax ji que ni dafa mel ni benn rivalité dafa dugg ci entre Bébé Diène Ada Fass ak ki nga xamante ne moom mooy Diène Kaïré loolu nan la demee. Fatma Dia man si làmb laa nekk sama mag wax na lépp amatuma lu may wax xamal laa bëgg man amatuma lu may wax man maay sant waa Medina di leen gërëm. dama bëgg nga wul Fada Love limal ma ñu ma jàppale sama làmb ji comprendre nga laaj ma si loolu. mais coow loolu doo ci wax. Fatma Dia. coow loolu doo ci wax. jàppale ma rek nga laaj ma si. non mën naa koo zappé mais coow loolu doo ci wax parce que tamit gis nañu coow loolu. dama ne la loolu après laa si waxaat sama mag wax na lépp. waaw ñu ma jàppale. ñoom laay lim. di ko commencé ñuy ket seen 100 francs ak seen fukki dërëm. ñu yor wàllum lekk mbër bi ku si mel ni sama grand petit. Richard maa koy gërëm di ko sant ku si mel ni sama grand Mamadou Naar saa bu ñu jugee entraînement yàpp bu bëri la ñuy jox ku si mel ni sama papa Abdou Salaam waa famille Sëñ Mor yaayam maa koy nuyu bu baax ñoo ñuy toggal suñuy añ di nuyu Ami Sadio kooku xam ma maa koy nuyu bu baax di nuyu waa fu ma demoon tamit entraînement waa Suisse maa leen di bëggee di nuyu ko si fa nekk yëpp di nuyu sama gaan moom su maa koy bëggee bu baax comprendre nga di nuyu Ivra borom Tiwaan Pël waaw Ivra waaw te mu nekk Tiwaan Pël promoteur la waaw te mu nekk Tiwaan Pël day jaay ay terrain daf ma woo ba ma ñëw moom ak doomu ndeyam Seck mu ne ma mbër kon xam nga man sama famille yëpp ñuy Tiwaan Pël kër bi laal Fall lañ jóge dem Tiwaan Pël comprendre nga mu ne ma nag kon ke sa waa gàlle ñooy fii dama bëgg say maam ñëpp tamit fii lañ leen denc dama bëgg man awma lu ma lay jàpp mun naa la jàppale si xaalis mun nga ko def si fere lépp mais man dama bëgg a wutal la terrain Tiwaan Pël nga ñëw dëkk fii Ivra Ka maa koy bëggee bu baax a baax mooy xam nga jeunesse bi yëpp moom lañ topp Tiwaan Pël mag yëpp moom lañ topp Tiwaan Pël ñoo tax ba xale yi Tiwaan Pël jëluñu ay gaal di dem parce que dafa ubbi ay sociétés yu bëri Tiwaan Pël dugal ci xale jeunesse yëpp waaw topp ñu gaal bi ñoom ñu ngi liggéey seen liggéey Ivra Ka maa lay bëggee bu baax parce que it kay du terrain la ma may waaw nee na bu làmb ji jeexee ñëwal ma jox la ko kon xam nga loolu yombul waaw ku lay xoolal fooy fanaan après ëllëg xam nga ndax mbër bëri na fii ba bàyyi amul kër mbër bëri na fii ba bàyyi xam nga mooy loolu xam nga di wax waa Medina yëpp tamit nañ ko ñaanal moom mu naar xam na ko bu baax a baax waaw di nuyu xam nga sama grand Alsane Ndaw Alsane Ndaw l'international doomu Gueule Tapée moo njëkk a jàpp si làmb ji wallaay Azim sama grand Amath Diédhiou
maa koy nuyu bu baax l'international Amath Diédhiou ak famille am yëpp tamit jàpp na si làmb ji comprendre nga di si woo gaay yëpp nag képp ku si war a jàpp nañ ñëw jàpp si waaw le grand douanier Malick Mbaye maa koy nuyu bu baax a baax waaw. titin bàyyi ni après parce que sama benn ndeysaan sama fan yee sama benn boy dafa wàññeeku muy Babacar xam nga dafa wàññeeku xale bu ndaw la 2 ans la am comprendre nga moom laay soutenir ko waa rendre hommage jarbaatu sama président fan si club Kouthia waaw jarbaatam la Babacar la tudd parce que xale muumin la demee wallaay azim xale bu ndaw la dem boo xoolee xam nga xale boobu man rek la doon topp xale bu ndaw foo ko gis Bébé Diène rek day baaxu rek wallaay azim moo tax xam nga damay solaat titi nii di delluwaat bébé njukkal xam nga di ko rendraat hommage di ko ñaanal yàlla fu mu nekk yàlla na ko yàlla yërëm xare àjjan ak bépp waajur bu fa nekk waaw dama bëgg nga joxal ma faadaloo mu santal ma gaay ak sama grand papa Susu maa koy nuyu bu baax moom si koñ bi la dëkk otoom la ma jox 1 mois nii otoom la ma jox xam nga di ma solal essence di ma dimbali maa koy nuyu képp kuy famille Susu tamit maa leen di bëggee bu baax di nuyu jabaram comprendre nga di nuyu sama grand Khalil Ibrahima te mu nekk Pikine te muy jaay oto yi nekk VDM tamit moom tamit lépp luñ ko sat da koy def waaw maa ngi nuyu waa Casamance waa Ziguinchor sama ñoom nijaay waa Casamance maa leen di bëggee bu baax di nuyu Roi waaw maa ngi nuyu tamit sama famille te ñu nekk Tivaouane Peulh sama nijaay ak njabootam ak sama ñaari mag yëpp Petit Italie maa koy bëggee bu baax doomu nday laay yëmbal l'international anta Alsane Ndaw encore une fois maa lay bëggee bu baax gis naa nu nga jàppee si làmb ji suñu grand Malick Mbaye douanier xam nga jàpp na si làmb ji bu baax xam nga moom ak jabaram bu baax ñu leen di bëggee Amath Diédhiou encore une fois waxoon naa ko à l'international di nuyu tamit magam Malick xam nga moom dañuy yóbbu si ay xam nga di ñu ñaanal di yëkkati alalam di joxe Pape Mbodj ak Omar Koliba waa ñu leen di woo bu baax a baax ñu ñëw jàpp si làmb ji waa encore une fois waa kër Bilal Fall maa leen di nuyu bu baax a baax président fan si kër Kouthia ak képp ku ma àndal ñoom Gaston gars yëpp maa leen di bëggee Abou Gueye sama chéri Thiana Faye ak waa famille sama papa Mbaye Gueye Faye bu baax xam ma ñooñ dañ may woo di ma conseil di nuyu ñoom Ala ñoom Zapata di nuyu seen soxna yëpp soxna Zapata père Mbaye Gueye Faye maa koy bëggee bu baax a baax Cheikh Sey doomu nday Alves maa koy bëggee bu baax a baax kullu séeréer nag maa leen di nuyu di ko teg sama loxo papa Doudou ñaan encore une fois di nuyu waa Simol père Giron di nuyu waa Jilas père Biram di nuyu waa Jaxaaw Siin sama papa Ibu Kama waaw di nuyu sama papa Diawo maa koy bëggee bu baax waaw kala ko bi ɗo Pullo Fuuta woni nan hina hiwrade on waa Guinée Conakry Timbi Madina Koundara Labe Popa Dara Sara Boyɗo Koundara kammaɓe komi woni ɗon famille nenan en fof ceerno Bourama en fof ina hiwrade ɓe kala ko ɓiɗɗo Pullo Fuuta woni ko diaspora ko fof ina hiwrade on ko Amaneex Seck o innete nangue ma moƴƴa inchallahu rabbi eɓe wa Sandiniéry jega suka ma koye nuyu bu baax a baax Mahmoud Cissé avenir waa Sandiniéry chaque jour ñandil ñu keesu fruit à cause de grand jogo suka maa koy bëggee bu baax a baax di nuyu sama mbokk yëpp képp kuy fa Pël Fuuta fu mu nekk man Bébé Diène maa lay nuyu di la sant di la gërëm di leen woo nañ ñëw jàpp si bu baax a baax damaa bëgg a combat bi ñu def drapeau Guinée Sénégal ñu ñëw takk ko ñu xam ne nii man ñaari dëkk laa bokk waaw muy Guinée Conakry ak Sénégal waaw fii nag laa juddoo waa kër Bilal Fall waaw di woo xam ma mbëru Medina yëpp maa leen di ñaanal ndam ku si mel ni sama boy bi caatu Medina na ko ñëpp jàppale waaw sama waay la sama ami d'enfance la gis nga man ak moom ndeysaan li yëpp daf ma doon wax bu ñu caabi féete ginnaaw man ak moom ñoo doon bokk benn place bu ñu doon tëdd ñuy dund lu garaaw sama grand ñoom alaaji xam ma buggul lu ma metti wallaay azim nit bu ma xoolee bët saa day jug coow ma ne ko booy tëddal ñoom Fall xam ma ñoom ñëpp maa leen du bëggee comprendre nga waaw ñoom Fallou Isi xam ma ñu ngi fay dund lu nice wallaay azim solidarité
waaw ba pare même boo nekkul suñu mbokk saa dañ lay woo nga nekk suñu wet ñun bëgguñu dara duñ lu ñuy metti ba pare ñu accepté nattu bi nag tey moo ngi nii waaw ma ne ko booy boo génnee nekkal mbër yàlla baax na laaj ko mooy nii maa ko njëkk a wax dugal si làmb waaw barki Serigne Touba daf ma yéene ko waa dafa ma doon ñëw naan fii bu ñu génnee damay sol si tisoot ma ne ko yàlla may na la kattan dugal si làmb ji nga dimbali sa yaay dafa sonn yow rek la am waaw sonnul si ay lii quoi mais dafa sonn say jaabante parce que xam ma nit ku nekk xam ma day am jaar-jaar waaw te ñoo doon bërendoo mbapat fii nii manam moom ñoo doon bërendoo mbapat waaw ak ñoom Ibu Afia maa leen di ñaanal ndam waaw bëggee naa leen ñoom ñëpp ak Ndiaye Abdoulang waaw maa leen di bëggee bu baax a baax ak mbëru Simbujun yëpp sama mañik sama grand maa koy nuyu bu baax a baax yàlla na ko yàlla defal ndam ak ñoom ñoxor alliance Diène waa écrit Simbujun yëpp tamit maa leen di ñaanal jàmm ak salaam waaw lu fi jub nag ñu xam ne yàlla la lu fi dëng ñu xam ne jaam la rek matul quoi. tey de ñaari interview la. donc kii l'international wala moo tax may wax l'international kii dafa toll foo xamante ne am na lu bëri lam te duñ ko pardonné te dafay nit kese parfois dañuy dindi cadre mbër bi ak cadre sportif bi teg ko ci cadre nit quelqu'un de imparfait donc nit la am lu bootu ci ginnaawam am na ñoom te dañuy yàkkamti mu baax am ñoom te dañuy yàkkamti mu déraper donc ñun ñi nga xam ñoo ko sekk ci lii lañ ko mën a jàppalee parce que tey macha allah il draine une foule immense loolu du moom yàlla moo ko may mbooloo dafa am loom te da nga koy nangul nit donc dañ koy ñaanal ak mbiru Médina yëpp yàlla na yéen bi oyof ñu xam ne kii nit ku baax la barki alxuraan laa la ne maa ngi wax ñu bëri ñu ngi may xoolaat gis nga lu waaye di seedal nit rek na la wóor xam nga la moo tax parfois muy attardé wu ci ay mbir parce que day wax 17 millions d'habitants di ko seetaan te dafa am yaay am ay sœur am ñu bootu ci ginnaawam kon nit looy dem bay seedal nit na la wóor bu la wóorul nga maanu ci yàlla suñu borom moo ñu njëkk a bëgg a sutura moo tax mu wàccee guddi kon Sénégal li ñuy suturaalante di nëbbante yenn yi di waxalante lu baax ndax fii àdduna kese la champion yàlla na sa jàmm yàgg tamit ñoo xamante ni dañuy sonn si man di daw si man bañ dara loo xamante ni ñu def ma ko di ko wax tubaab Kalilu Matar Sidi Baba tamuy toog sama cummikaay ñoom laa yëmbal comprendre nga ak sama ñoom postu ak xam ma ñoom Modou Faye xam ma ak ñoom Thié Modou Faye xam ma sama waa ñoom Cheikh Jalone ñii aw ma seen fay parce que mbër xam ma lan moo gën a metti ñii di gën a jege mbër loolu moo gën a metti sax parce que xam ma ñoom Issa maa leen di bëggee bu baax ak waa Samba Dia Foundiougne waa Foundiougne maa leen di bëggee Marcel Baye Góor sama zemo maa koy bëggee bu baax comprendre nga di nuyu sama papa Idi Aba Thian maa koy bëggee bu baax comprendre nga sama grand yëpp maa leen di bëggee comprendre nga sama grand laay Kolosar maa koy bëggee bu baax ama laay la tudd quoi mais silo waaw noonu la fa demee sama grand papa te mu nekk France doomu Pape Demba Niang Papa Ndiaye doomu Pape Demba Ndiaye maa ngi nuyu famille am yëpp wallaay Azim yow tamit di la sant di la gërëm waaw loolu dafa leer loolu du tay fekk nga ma fu ne ah Baye Matar xam ma maa koy déggee bu baax comprendre nga di nuyu képp koy xamante ni journaliste la di nuyu képp koo xamante ni promoteur la di nuyu tamit mbër yëpp parce que ñun ñëpp ñoo far amateur lamb yëpp parce que ñun ñëpp ñoo war a far comprendre nga ñun bu ñu farul lamb du neex journaliste bu ñëwul lamb duñ ko wane comprendre nga promoteur bu amul lamb du am mbër bu amul lamb du am di nuyu tamit waa CNG yëpp ñoom tamit ñoo ñu yilif ñoo ñuy wax cadre yi lii la ñuy def ak yooyu noonu ak siyaaka jasit maa koy bégee bu baax ko ñaanal jàmm waa lépp lu mu pertoon yàlla may ko ci barke yonent bi ndax nekk nit ku baax nag wax dëgg yàlla nit ku disponible mu nekk nit koo xamante ne day ruube mais nit ku baax la kon ni ko grand bi waxee rek di la ñaanal rek bon vent naan la yàlla bu la cat seex. Le choc des guerriers ce 31 décembre mbokk yi ñu ànd ci ak Ndiaye production ñu xam ngeen Diop de borom sool daanaan la moom la Ndiaye production jël daal di koy boole ak caatu ngéwél mbayaar bi di xale bu mën a bëre lool ñu boole ñaari guerrier ñaari jàmbaar ñaari ndaanaan ci bésu le 31 décembre ci arène nationale